Ousseynou ak mère bi ñu ngi sëy ñu ngi ci jàmm dara xewut jàmm fa am mère bi togg na reer Ousseynou lekk na mu ngi koy toppatoo li moo ci am Kaliphone nag li mu wax dëgg la audio yu mu teg authentique na fenul mais man suma opinion laa wax suma opinion loolu laa wax sëy bi tasul Ousseynou delloowut oto dara xewut ñu ngi toog ñu ngi ci seen jàmm te affaire bi famille xale bu góor bi famille xale bu góor bi ak mère bi ak Ousseynou ak sœur bi réeroowuñ ci dara tey leen ci sëy jàmbur yi bàyyi leen ñu sëy adduna lépp cerveau moo koy doxal wax naa nag suma xalaat néew ma li may wax dëgg la ok man suma xalaat rek laa wax mën naa nekk fen mën naa nekk dëgg léegi Cheikh Ahmed maa ngi lay nuyuwaat maa ngi lay fay mon frère man li may déglu nga wax audio bu mujj bi non après dinaa déglu mais déglu nga audio bu mujj bu ma la yónnee am na yu mu baal ma nga déglu teg sa micro nga déglu ko nga comprendre mooy li ma la yónnee non audio bi ma la yónnee 18 secondes man maa la ko yónnee suma audio la li film Jack Bauer la saison 1 la ak saison 2 non sama gaayen nga mais di nga ma may dernier audio bi parce que jullit non bul def loolu non si sama gaayen nga yeneen yi garaawul non s'il te plaît non sëñ bi sama gaayen mooy audio bi ma yónnee waaw mooy dernier bi xaaral mooy fi muy ne wallahi azim bi non loolu c'est important non Kali dam la ko ñaan non waa tëjal sa micro ma kool waa tëjal sa micro ma wala tëjal sa micro ma boobu wala fo parce que dafa am yu ma bëgg teg non xaaral léegi xaaral ma teg ko parce que du ma la ko ñaan sax te non Kali xaaral non xaaral waa Kali xaaral xool ma Kali sama gars yi léegi Ousseynou non Kali xaaral dama lay wàccee de mën naa bës la wàcc mën naa ok merci sama gars yi Ousseynou Ahmed Cissé daf ma passe audio Ousseynou waat ci alxuraanul karimam nee na waxut ak man ndeysaan non Ahmed bul woote jàpp si rek bul woote Ousseynou waat na ci alxuraan nee na waxul ak man audio yi ma leen doon tegal fi def sànq du Ousseynou déglu leen Ousseynou lu mu wax allo nante waaw ma ne maa ngi dem ci live bi après ñu déggoo da ngay ñëw dugg ci Kali wala doo dugg non man ay Ousseynou musul dugg ci ñoom te dugg ci ñoom dama bëgg nga waaw mais Ousseynou yow appel bi nga def ak Kaliphone lu tax nga def ko kon Ahmed Cissé nee na ko appel bi nga def ak Kaliphone Ousseynou nee na defut ak man appel te ma teg audio Ousseynou bool leen ay écrit Ousseynou muy wàcc ci alxuraan subhanallah déglu leen déggoo ma de Kaliphone du benn yoon laa wax ak moom nee na waxut ak man benn yoon subhanallah déglu leen man gars yi doo ko nee na waxul ak moom lan lañ bëgg nee na waxul déglu leen dégg nga non wax naa Kaliphone nag billahi wax nga ak moom Kaliphone bi nga Ahmed Cissé ne ko billahi wax nga Kaliphone Ousseynou wallahi wal azim waxut ak man déglu leen Ousseynou perte nga sa vie bu dee alxuraan ngay waat di fen te dinaa teg sa audio yi nga wax kattoo mère bi te ma koy teg non kon yoo xamoo déglul moom la ma ko wallahi al azim waxuma ak Kaliphone am na ko subhanallah Ousseynou nee na wallahi azim waxuma ak Kaliphone déglu leen de wax sànq ni mu ne ma Kaliphone nee day dugal benn bu maatu la ilaha illallah Ousseynou nee na wallahi azim waxut ak man
Ousseynou Kaliphone teg na sa audio. Kaliphone wallahi azim am na ko ñu woo changé de liñ ko Kaliphone waxuma ak ñu moom benn yoon man li ñuy def nii bëgguma ko man ku ma tuumaal rek laa bañ quoi. Ousseynou lii du tuuma. waaw. subhanallah Kaliphone tuumalu la. sérieusement man dama laa bëgg yow laa faral yéen laa faral ba Samba di si dem mais Kaliphone tuumalu la Ousseynou. waaw. waa Cheikh bi léegi toog wax la. Kaliphone wax la non mu Kaliphone waxut ma de. te ne la Ousseynou man maa ko may crédit 5000. te man mii jabaram sama téléphone. ba tey li may non xaaral may déglu da ngay laajte da ngaa bëgg a leerlu mais xanaa moom bu la waxee war ngaa gëm waxam wala Kaliphone moom moo lay gëm. moom laa lay leeralal man du may dagg nit dama ne. Kaliphone waxut ko dafa teg audio. mais jàppal lim la wax ba gis leneen. Kaliphone dina defaat leneen lu lii ne la Ousseynou la. waa léegi mën naa la leeralal dara. Kaliphone waxut ne Ousseynou moo wax dafa teg audio Ousseynou ñoom ñaar appel lii laa lay expliquer. léegi Ousseynou waat ci alxuraan ne waxuma ak moom dam leen di yónnee crédit bi ma yónnee Ousseynou 5000 francs damay tourner caméra bi ngeen gis Ousseynou ndeke yow di nga yàgg jooloo sa yaay yow pop sa yaay perte na la c'est fini la ilaha illallah seetaan leen fii booy ñun ci ay preuve la ñuy dox heureusement ba ma enregistré sa ndey xaaral fii gaay yi Ousseynou ngi nii jëkkëram bi xaw ma meeram bi ngeen xool la ilaha illallah Ousseynou yow ndeke dañu la liggéey gaay yi man preuve laay dox lan lañu bind fii du Ousseynou lii du Ousseynou dama leen di wan numéro bi pour ngeen xam numéro la wala du numéro lii du numéro Ousseynou 77 325 75 19 numéro Ousseynou ngi nii maire yow mi ne Ousseynou waxu ak man lii numéro Ousseynou la wala du numéro Ousseynou 325 75 19 mooy numéro Ousseynou sunu écrit ngi nii Ousseynou ne mashallah je suis vraiment ému lii démb la woon à 22h53 sunu conversation yee ngi nii xool leen appel yi gis ngeen 18h40 32 minutes 18h40 32 minutes gis ngeen lii lan la nii 24 minutes xoola crédit bi moo ko yónnee mu ngi nii gis ngeen achat crédit pour le 325 79 5000 francs maa ko yónnee tey la lan 27 décembre 2024 à 20h42 lii du preuve seen diggante ak seen borom lii preuve la wala du preuve maa ko yónnee sama Wave lu ngi appel bu mu def sànq ngi nii mu nekk nii man ak maire bi ñoo nekk nii dinaa la rappeler si kanam 23h23 léegi Ousseynou du duul ci alxuraan di waat ci alxuraan lii lan la nii je conduis nii lépp ak Adamo moo tax maire bi ñëw fekk ma Bargny lii du bind Ousseynou à 23h24 23h24 nee na maire bee ko fekk Bargny mu ngi noonu ma ne ko yaa ko def xoolal de lii du Ousseynou mu ne ma non attends léegi ma yegg rappeler la 23h25 sànq xaaral rek booy yow mënoo fen lii du Ousseynou non c'est ma sœur billahi parce que dama ko ne yaa ko def yaa dem ak Adamo ba mu dem ci ñoom rox lii lan la mu ne d'accord wet tuuti ma yegg ma ne ko ñëwal si live bi lii lan la booy yow mu ngi nii ba ma ko yëglee audio ne ko booy teg naa sa audio lan la bind s'il te plaît ne fais pas ça sinon sama yaay mooy loolu day yokk lu ko métti te man na ko andil lu nekk jàppale ma juste sa raqalaa dama la ko ñaan ngir yàlla lii sànq la mooy bi mu ne du ñëw lii lan la mooy sànq ba mu duggee ci appel bi 23h34 mu wax 2 minutes ne maa ngi ñëw lii du Ousseynou lii lan la nii moo ma bind sànq ne ma je viens à peine d'arriver 1h03 minutes mooy 1h05 lii du Ousseynou je vous ai même montré son numéro pour ngeen bañ ne balaa est-ce que Ousseynou la mu ngi nii lan lañ bind fii du Ousseynou ma def ni ma tourné ngeen gis numéro bi lii du numéro Ousseynou 325 maire bi yaa ngi seetaan live bi pour kon xam ne kon Ousseynou duulkat international la yow perte nga sa vie booy léegi ñu eggali nag si audio yi non Ousseynou t'as perdu ta vie comme léegi da ngay fen comme léegi da ngay duul la ilaha illallah yow sa bopp nga yàqal mais pas ñun kaay ma teg audio yi ok yow ndekee ndak nag booy t'as perdu il a peur non il n'a pas peur il n'a pas peur c'est son problème yow nga wax li ngay wax
nga bind ma ay message depuis démb les messages sont là Ousseynou j'ai montré ton numéro ma yónnee la Wave crédit 5000 francs démb ma yónnee sa sœur crédit 5000 francs sa sœur jokkoog man jokkoog yow nga passe ma sa yaay tu dis que wallahi wal azim mosoo wax ak man te j'ai montré ce numéro mère bee ngi seetaan sa jëkkër bi xaw ma sa tante bi sa yaay bi nga nekkal mu ngi seetaan j'ai montré ton numéro nga discuter ak man audio yi laay teg li nga wax mère bi nga ëlbatiku nga wàcc ci Azim alxuraan ak nu mu fooree ci ay duul yow c'est fini c'est foutu ñun dañ la bëggoon jàppale na la mère bi kat na la mère bi rey na la mère bi doxot na la mère bi coob na la mère bi puub sarap ndeem suñu cottu ndeem nekko si billahi no boy t'as loupé dans ta vie subhanallah dootoo ko defati man ngay duula di naan wallahi Azim j'ai jamais parlé avec Kaliphone yow kon ragaloo yàlla mère bi nga ragal ragaloo sa yaay mère bi nga ragal ragaloo sa sœur mère bi nga ragal nga dem sa kër nga paas ma sa yaay heureusement j'ai enregistré alhamdulillahi rabbil alamin sinon 30 000 sénégalais dinañ ne Kaliphone mën na fen mais j'ai mes preuves déglul Ousseynou lii sa voix la wala du sa voix li nga doon wax mère bi alhamdulillah bi ma la enregistré bu ma la enregistré wuloon rek ñaf ndeem la ilaha illallah subhanallah Ahmed Cissé dinaa la jël mais dama bëgg leeral tuuti rek allah la ilaha booy tu es foutu sa yaay booy Ousseynou dootoo ko dolli ñu déglu Ousseynou lu mu wax mère bi écoutez tapoter allahumma ayyama déglu leen mu ne moom du dem fenn da doon tëju mooy lu yaayam expliqué woon si audio yi naan sama doom bi du dem fenn xamul fenn loolu la may wax nii léegi moom mu wàcc ci alxuraanul karim ne waxut ak man léegi kuy wax ni kan la jinne booy heureusement quand tu m'as appelé je t'ai enregistré parce que lii xaaral naa ko ñun ñoo la mag ndeem yow xamoo kon déglul fii lu mu wax mère bi loolu wax keroog xam nga daal li nga wax léegi moom comme ni nga pare nga pour bàyyi ko non wallahi loolu laa bëgg de dama xamul nan laa war a def quoi kon naa la ko waaw kii Ousseynou la wala du Ousseynou Ahmed Cissé kii Ousseynou la wala du Ousseynou ma ne la yow yaa ne pare nga pour bàyyi ko mu ne wallahi pare naa pour bàyyi dama xamul nan laay def yow léegi tu jures sur le Coran nga ne waxook man lu la jaral waat ci alxuraan pour fen alxuraan ak nu mu foore ngay fen ndax bajo màgget bii mère bi si boppam bu la déggee mu xam ne moom nit la day ñas sanday ci biti nga dem sa yaay ñas sanday ci biti ta foutu ta vie jeexal nga nañu déglu